dafa taseeg Barham Diop yàlla yàlla dool leeram ku bari woon xam-xam te bokk ci waa kër Baay Ñas. Barham di ko tooñ naan ko Sëriñ Moustapha yow de dégg naa yaa ëpp xam-xam ci murit yi yow de maag yow dañ ñëw war a defal benn débat en direct télévision ñu xool maag yow ku ci raw. Sëriñ Moustapha ne ko waa yow foo jànge mu ne ko man de jaar naa Caire mu ne ko ak fan mu ne ko jaar naa Arabie Saoudite di ko limal fi mu jaar fépp a jàng. bi mu paree sëñ Moustapha ne ko yow de gañe naa débat bi te tàmbaleeguñu. kaddu yooyu ngeen dégg fan yii la yëpp kon moo tasaaroo ci réseaux sociaux yi te ki ci doon addu di woo ci turu Serigne Saliou Mbacké Darou Salaam nee na doon nettali ab waxtaan boo xam ne dafa doxoon ci diggante Serigne Moustapha Saliou Mbacké ak oustaz Ibrahim Mahmoud Diop. li ni mel nag tax na kuréel gi la di association soppey oustaz Barham Diop Almarja xaatib ab communiqué ngir indi ay leeral ci mbir moomee. association soppey oustaz Barham Diop Almarja nee nañu dañoo jàpp ne Serigne Saliou Mbacké Darou Salaam dafa am jumte ci nit ki looloo tax mu jël kàddu yi ñu mel nag askanay ko ki nga xam ne moo di oustaz Barham Diop. ndax képp koo xam ne xam nga oustaz Barham Diop lu mu tuuti rek daal di ngay xam ne baat yi ni mel musul bokk ci baat yoo xam ne daf koy jëfandikoo muy ëppalante xam-xam musul bokk ci philosophie oustaz Ibrahim Mahmoud Diop. te itamit nag ak lépp loo xamante ni mën nañu ko leeralaat nag moo di ne comme ni nga xamante ni kon noonu la ko waa ji waxee kon ci vidéo bi moo di oustaz Barham Diop musul jàngee fi nga xam ne moo di Égypte jàngewul Maroc jàngewul Arabie Saoudi ba ci Mauritanie gi nga xam ne moo gën a jege te mag ñu bëri ci Sénégal sax daldi nañu fay dem mottali seenam njàng ki nga xam ne kon moo di oustaz Ibrahim Mahmoud Diop musul faa dem jàngi. lépp lu mu xam nag mi ngi ko xamee ci keppaar rek Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass mooy ki ko jàngal def ci moom lépp loo xamante ni kon daldi na koy xam. loolee nag moo di li nga xamante ni leeral li nga xam ne communiqué bi kon bëggoon na koo leeral te bàyyi ko nag ci association ki nga xamante ni kon mooy soppe oustaz Barham Diop Almarja ca njeexantal ga nag nee nañu ñu ngi jébbal seenam njaal ki nga xam ne moo di xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké waaye di ko jébbal mboolem murit yi rawatina umma islamique bi yëpp tey ñaanal ki nga xam ne moo di aji dem gi di Serigne Moustapha Saliou Mbacké yàlla xaare ko aljana te woyofal suuf ci kawam. communiqué bi ki ko signé moo di Cheikh Tidiane Gueye secrétaire général bu association soppey oustaz Barham Diop Almarja.